asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waa àddina mbokk jullit ñu ngi leen di leen ziyaara bu baax a baax di leen baalu ak di leen baal yéen yàlla boole jégal. waaw di indi tuuti leeral rek ci wax bu bari ji nga xam ne ñu ngi leen di dégg nit ñi di ko envoyé ci wàllu imam Omar Ndiaye moom pour mu gàtt rek pour wax ci gàtt rek imam moom dem na waaye gannaawam lépp a leer. waaw gannaawam lépp leer kanamam ti mu noonu la leeree nag ñi nit ñi waaw ñu def ci ndànk bu baax a baax xam ne audio yi ni envoyé di wax agression bi te loolu demeewul noonu dañoo war a laaj njaboot ak imam wala ñu woote fa wala ñu dox ba foofu laaj ci waaye loolu erreur la rek erreur la boo xamante ni moom moo am erreur moom nag su amee rek am na kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax di xam ne loolu ñu ngay dégg nit ñi di ko wax demeewul noonu te ñun waa kër imam taluñu loolu wax ju bari jeeg kii taluñu ndax fi mu toll ni moom ku nekk ci tiis am na yoo xamante ni moom kiiwu la kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax xam ne daal war ngeen di mën a arrêté nag arrêté audio yooyu ak vidéo yi waaw ngeen arrêté ko bu baax a baax xam ne daal ñun taluñu loolu te demeewul noonu loolu amul xanaa imam amul ay mbokk te ku xam imam Omar Ndiaye xam ne mbokk kese la wala xanaa sax nu mu mënti demee ak lu fa mënti xew jumaa ji xanaa ñoom fekke wuñ dara kon ñun ay nit kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax xam ne loolu amul tey amul ëllëg amul gannaaw ñu bàyyi ci xel yàlla defal ñu jàmm allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam